famille, membre de débord, membre de nouillet de yop, l'entière, l'ennan, taille mon dama n'yorek, andil l'ennan, pasta al forno, taille mon dama dem italien, andil l'en pa pasta al forno, ou gao, laj bi, n'a pas mal en kouan ni, rek, mais man ma, je me bugue de bou, la me yuki, mixe quantité bou bari, ou ka defe, ma def ko si bokal bi, ki ko, nou tout dati. Dench ko ci frigo buma bëgge rek tip buma non lay def damay défar laaj bu bari ak ginger gingem mom lay wax tay mom bi rek la len andi pasta al forno ma sama ben ci am bu moko laaj ñukay wax marba bu ngi ni man nak bi la koy def ban la koy def sax mo bu napolitano bi la koy def tay oji faccio pasta al forno ko ni polpette ak boulette boulette sew la ngay def sama def boula nexe nga def ki sauce ragu bi moy sauce bolognese bi ngeen di wax sauce ragu boula nexe nga def ko ko nonu simple boula nexe tam nga def ko bu boulette boulette yu ki rek yu yem non rek sew rek sandi ko ci muy ni sama viande hachée ni mom lay def tay. Mais il faut xam nga rek comme li ma len ko wax yeena mo gëna xam il faut ma bolé ci bu sénégalais bi mom il faut mu bok ci touti mais nak ku nekk nak num koy défé rek wa ok li mu ngi ni ben soble la dag mu ngi ni ñom parfois sax mën nañ ko ci baña def mais choix la rek mu ngi ni ben soble ben dagu carotte ndaw ak céleri bi tomate cerise man tomate cerise daf man trop trop ci dog ni diko ci def mais boko amul etam du ko yak purée de tomate baangi ni ni ak lan ha li persil bi la persil ak coriandre mo nek non li kiwi oignon vert bi mo deub ak kiwi poivron vert bi mo nek ni mom rek la deug legui mu ñew won len man numay conserver sama ki bu moko mixer dara wax na ko bamu set ni ni moko wolé ni dal mom lay jël def ko ci ki bi bokal bi mo soxla rek tip no fe nek mo pare rek won len ni mo koy ki bi conserver ko defé ni ba paré mo ci def huile bi bu ko defé du ñu mo ci def do li ni mo man ko conserver mo fay laaj du ñu du def dara bo soxla rek jëlo ko du set mo ti ni mo def tout rek ci kaw ni rek dal lay def heure buma soxla rek la play ci ma tim jeex legui sama ki wa gi ni ko mo tuta te bien la chef parce que dama koy ñew def bu ne tar ma dindi tuti ci ki bi la check fi parce que bi mom mo gëna bari sauce tomate bi du ko yaa ci tomate
vamos a tener buen caldo para allá. Y dejaremos un poco. Dimo y mix el limón. Che, sos mi agua, ¿eh? Uy, mon. Y ahí que se nos vamos a poner bang, nena. No hay def. Bien, a su vio, nena, con tutti. Pasa bien, no. Sos la clave def. Y kilo, no ando muscat. Gis nga li ma def ni chapelure bi la ki mburu mburu la jël xaw ko mixer tout rek pour def ko ci ak ben nen mom la su tok ni li noix de muscade la tout la ci def ci ki ya ko am def ci mu neex tam nga baye ko ci fini ñom dañ koy faral di def ñom dañuy jël sax viande de porc bek yoy viande hachée de porc mom lañuy mixer. Me xam nga rek moy lolu ya ya mo ka defé dé gay tan ma def ki touti pobar poivre touti ant ku nek nak mo ngi dépendre quantité bi ngay def ak ni ngoy kiwi comme ni wala ko waxé sank rek xam nga rek ma ciy bolé bu sénégalais trois fois mom mom du ñax légui. Gis nga persi baay ni ek persi bi dam ko def ki nu mu tudati ak coriandre motax al ma def ci touti ki bi rek nu mu tudati oignon vert be ki bi poivron bi ma len wax choala nak bok amule yi sax ma du len di fek ñom parfois legi bu ko defé mom da ngay jël mélanger ko dal di rank say boulette hey gay gis nga bank na ko ba pare defar na sama boulette bronku ci touti ki no tudati chapelure bi nekkon fi ki bi nguru bi ma ko ci borom ni ba gay gis taw ni rek ne rek la koy def pour mo xawa teyewu tout rek. Yo no hay razón, no hay razón, no hay razón. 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 No hay celery de poble de ti ale ni le mini toli direct la y ni se pasa para no y tri pa damay bëgg sauce bi xawa lis mo tax ma wolale ma wol ki bi ñu mu tuddé di soppé bi bo mu xawa ki ni. Me kuné créé quand même quoi toggé bula né hé sa da ko ti dagaté rek may bañ mo siñ ci tak céleri bé carotte bé yoy tam dañé xam tak buñ ko ci def ci sa tomate concentré bi mom la jël mo nék ni tout bi dafa am céleri amna soble amna carotte comme li ma def fi rek ménage amna bi def wala he sa pañ ko tele am ni wala no sa kre tu te rek le bay na wa ay bi tam defon na ko ci tout ay bi ma ci wañu. Basilic.
anche di tutti. La NASA sono tornato in acqua d'olio. Crème fraîche, oui. Alors, je vais le mettre. Flat bain, oui. Bolo.
Bine, de fer lasagne. Va la bo am rengu mâna de mijloc. Am rengu de la gaudă, bă, de mijloc. Mozzarella vaini e qui il formaggio. Formaggio da pepe. Bocco colleghi a chi non ho tutto detto. Quindi mi giallo so su polpetti. Quindi fila a vedere finiti di qui. Messo un po' con un nac. Non la chiedo a vedere. Sospetto. Come potete fare la zenda? Passa il forno da. Non la nefta mga tagge ko, ha? La nefta mga tagge ko ay di. Marbago, passa il forno. Anche io ho dei fatti, dico, non fatto, preso il pico, duro cosa mangiamo in giù. Mi regla. Non puoi nei versi, ma non tu, non lo ne hai, regla di me. Vabbè, non sorella di nome, perché io sono. Thank you.
parmesano. Pasta al forno, rek tay lay doom ci bamuy neex ay dal bi rek la len may en won nak ngi ni ya ko xox pastal ko na tay la len may mo ngi ni pastal na bu taama mo ngi ni tang nak me xa bale na bi la la len may di len na na resa jam okay ñu def non ba benen